asalaamaaleykum wa rahmatullah. naafilek juróom-benneelu guddi gi ku ci julli ñaari rakan bu ci nekk mu jàng ca fatiha benn yoon ak xul huwallahu ahad fukki yoon ak ñaar. mel na ni ku julli ca maqaama Ibrahima junni rakka, julli ca Kaaba ga junni rakka, saraxe junni dërëm, leel junni nit ñu xiif te lum ñaan sunu borom nangu ko. te mel na ni ku dogal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te bu faatoo mel na ni ku faatu ci xare sunu borom dana woyefal faatu ci moom, dana ko defal bàmmeelam muy ab dër ca dëri àjjana. te buy dekki dana yor leer gu doy ni gog jant bi. jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah.